allahumma amin. boobu signé nañ ba pare wala des na. combat waaw déjà def nañ première pas yi nag xam naa dem des na yeneen incha allah xam naa suba lañ ko war a yeggale. waaw dafa am lu ma for ci wewu béy nag. muy diggante Reug Reug ak Lac de Guiers numéro 2. waaw Bécaye bala ngaa kii baal ma nuyoo ba pare parce que dafa am ay kilifa yu ñun fii sunu yaram daa tàng de. mais baal ma nuyoo ba pare xam nga. ayca yaay sama jarbaat ayca. aywa maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow suma nijaay nga suma xarit nga. suma lépp nga maa ngi lay nuyu bu baax. waaw. di nuyu Bour Diol moomu toog foofu di ko ziyaara bu baax a baax. di nuyu Serigne Babacar suma Serigne. di nuyu Ndiouga Dia bu baax a baax a baax. di nuyu Baye Balla Mbuub bu baax. waaw. amiin di nuyu champion boobu toog Reug Reug di ko jox wàccuwaayam di ko wax victoire am bi mu jig yàlla na ko jig. amiin waay amiin waay. di nuyu nit ku baax na ku mu àndal muy Leyti nekk suma xarit nekk suma waay. waaw Leyti ku baax waaw mu nekk nit ku baax a baax a baax nit ku baax la nag Bécaye Leyti moomu toog. waaw ku effacé ah. non non beneen affaire Leyti moom bala ngeen xam baaxaayam sax ngeen seq dara wala ngeen ànd tukki wala ngeen ànd dem fenn. ah loolu de am na solo. non ànd nañ tukki ba tay du benn du ñaar mais nit ku baax la. ndeysaan ndeysaan. yi mu nekk nii sax du ko sax bëgg a wane wala mu koy bëgg a wax. moo tax boo gisee ci côté Reug sama xel bi day. làmb ku ne baax nga baax nga. wallaay noonu moom dafa baax moom. Njóogu nee na Njuga nee na yow koo ni baax na baax na. waaw waaw dëgg. Alaaji Njuga wax loolu Njuga sama grand la maa ngi koy ziar bu baax. waaw ziar nañ la. di nuyu Pape Modou nag mi ci réseau bi ak ñi fa nekkal ñëpp maa ngi koy ziar bu baax. ah Pape Modou nag nañ ko bàyyi ah. bàyyi naa la ak Modou Mbaye kay bàyyi ma ak Pape Modou rek. moom Pape Modou ñoo far. alors Bécaye ñu dem ci question yi. loolu question bi mooy li ma for ci wéewu bay nee na nu Reug Reug ak Lac de Guiers alburax mi ngi ci am na wala amul. non dégg naa ñu ngi koy dox nag mais du waa alburax ñoo koy dox peut-être xam naa beneen promoteur lay doon mais du man nag. ah du yow. waaw. combat bu war a am la de. combat boobu. waaw. waaw combat bu neex la de. waaw. amateurs yi bëgg nañ ko. waaw amateur yi bëgg nañ ko combat bu neex la su mbëri raisonnable daal. waaw. combat bu neex la mais alburax doxuñu ko nag. waaye dégg naa la bàyyi noonu rek. mais Reug Reug mu ngi noonu toog man jotante nañ téléphone tey mais waxuñu ci loolu ci leneen doon wax. nee na bëgg na Boy Niang yàlla xam na ko. mais ba Reug Reug bëgg na Boy Niang de. loolu nag Bécaye mooy combat bu raisonnable Reug Reug ak Boy Niang mooy combat man mii boobu bëgg naa ko. waaw. man bëgg naa Reug Reug ak Boy Niang. boobu bëgg nga ko. yàlla xam na ni bëgg naa ko. te Reug Reug moom pare na. kon kay loolu kay sotti ak def ci la léegi kilifa Boy Niang xanaa ñu jëm leen a woo nag mais suñu leen woowee. su fekkee bëgg nañ combat boobu combat bu neex la. waaw yaa wax lii. maa ko wax de waaw. très bien. waaw loolu ñun kontaan nañu ci boobu boobu kontaan nañ ci. boobu ku bokk ci làmb kontaan nga ci. Sa Thiès moo leen boole. mbëri dañu war a bëre Bécaye parce que. Sa Thiès a leen boole de. non li leen boole sax bëri na Sa Thiès boole na leen ñeneen boole na leen dañu war a bëre. waaw boobu combat la. waaw boobu combat la buñ ci jógee nag léegi day mën a ibbi yeneen quoi. te bàyyi mbër du bari xarit. laay dëgg la. mbër daal du bari xarit du bari bañ. waaw jeex na tàkk. waaw mi ngi waaw noonu kon mu ngi noonu. kon combat boobu dàq léegi Balla Gaye mais pourquoi Balla Gaye Tapha Tine parce que dañ ni woon nañu boole xale yeeg mag ñi léegi yow bàyyi yaa ngi ñëw yaa ngi boole ñaar ñoo xam ni vraiment Siteu Balla Gaye sori te bëri woon nañu te Siteu Balla Gaye sori woon ngeen ci Tapha Tine nit ñi dañ xalaatoon mu bëri ak Modou Lo mais yéen da yàq ngeen foofu combat. Bécaye làmb ji ñun yàquñu ko ñun. waaw bi ñu sa émission bi la njëkk a dugg waxtaan ci Siteu ak Balla Gaye Siteu toog foofu la toogoon. waaw. mais dafa am loolu boo ko defee ëllëg say mbokk dinañ la yedd wala nit ñi yaay la. parce que combat tamit xaalis moo koy def xaalis boo fekkee da nga seqal say nawle soo paree ak ñoom bëgg leen a fay. da ngay jël lu raisonnable. waaw Siteu bi ñu waxee ak moom prix yi mu ñu wax yow xam nga ci dara te yàlla xam na ni loolu suñ ko defee xam nga àdduna du da ngay mën lépp def lépp. suñu benn kilifa dañu daan wax ne loxo su mu nee tàllee ko ñeret doo ko tàll da nga koy banque tuuti rek. da nga koy banque tuuti dégg nga kii olof la de. waaw mais du loxo bi mën na tàllee ko rek ay mën nga ko rek nga def ko. nga tàllal après li la ciy conséquences yi la ñuy fekk doo ko xam léegi nag ñu teg ko dem waxtaan ak Tapha Tine. oui te combat yaakaar naa ni combat la soo ko defaree ni mu war a mel te revanche la. combat bu neex lay doon. mais Balla Gaye balaa moo bëree ji xam naa du ngeen wax ak moom ndaxte amateur ay supporters am xaw na noo mer.
ak ñenn ñi découragé nañu. ñenn ñi nee nañu Balla ban daan gisatuñ ko naka la Balla Gaye war a mën a préwaajale nag parce que ki muy dajeel it du ñeexu ñebe te fii ñu toll nii c'est un futur roi des arènes man roi des arènes laa mos a tuddee Tapha Tine parce que boo xoolee taxawaay baag na mu mel. vraiment ci wàllu bëri taam na expérience. léegi no Balla Gaye loo koy wax yow tey. yow moom macha allah sa gémmiñ dafa am barke mbër yi nga mos a tudd yëpp ci reportage tey yàlla def na leen champion. maa ngi fàttaliku Boy Niang bi muy dajee ak. Brise de Mer tey li ci waxoon Modou Lo li ci waxoon lépp yàlla indi na ko Lac de Guiers même chose. ba ci Reug Reug moomu toog ba ci Balla Gaye. ñi nga mos a tudd ñëpp sa micro boobu di ciy wax daal. ñu ciy jaar ci yoon ñëpp yàlla teg leen ci yoon li may wax Balla Gaye daal laay wax mbër yëpp. benn conseil bi la rek tey Bécaye su 20h jotee wala 21h vendredi. soo jàppee Bantamba TV fekk ko fa du tardé mukk. man soo ma heure liggéeyukaay bu 9h jotee boo ñëwee di nga ma fekk. Babacar bu laamu amee. 15h c'est 14h di nga ko fekk stade. buur géwal day taal micro dem liggéeyi kon mbër yi nañ ñëpp dem liggéeyi heure liggéey bu jotee waroo am ku la xaar. ñi lay yee ay nelaw ak. dañ koy xaar mu yeewoo kii bi la ñuy xaar heure liggéey la. tey bu ñu la falee nga nekk ministre de la république bu heure liggéey jotee kenn du la xaar da ngay dem sa bureau dem liggéey. mbiru làmb nag li lay may mooy métier bi mooy entraînement moo la koy may dañu war dem entraîner. loolu pour ñëpp la du pour Balla Gaye kese loolu mooy tax nga mën a nekk mbër. waay heure entraînement bu jotee nga dem entraîner ji heure liggéey bu jotee nga dem liggéey. mais mbër bu fekkee doo entraîner doo ko respecter entraînement yi nga war a def. bu làmb jotee day feeñ ci biir làmb ji. day feeñ de. waaw parce que tey Bantamba TV boo amul woon programme bu heure émission jotee kenn jàpp ko seetaan bu yàggee dootoo am benn téléspectateur bu la seetaan. déedéet. kon nag Balla Gaye li mu war a def mooy dem entraîner ji. bokk ci course bi comme ay moromam. te bàyyi kaay ma yëgal la de fii ñu toll dafa mel ni entraînement moo yor affaire bi de. mais Bécaye loolu rek mooy fay. léegi entraînement la. et puis moom entraînement rek mooy fay lii des yëpp ay détails la. le fait déglul Babacar am na lu mu la yor. vraiment dañ lay saluer le fait que tey nga tëgg ay mbër. wutal leen coach yóbbu leen fi. waaw loolu c'est une expérience vraiment à multiplier. parce que day dimbali écurie day dimbali mbër. c'est vrai parce que am na ñu xam ni am nañu encadrement. mais l'encadrement professionnel c'est-à-dire ak fu ñu leen di tirer. nga xam ni dañu war a en fait entraîner régulièrement. et entraîner avec la manière. waaw vraiment loolu moom c'est à saluer. tegaat ci Babacar ne aussi ku neex ànd la parce que jëyule. du jayaate. nekkul complexe su kenn. déedéet parce que bu fekkee dafa nekk complexe su Balla Gaye lii du ko wax. déedéet. non moom ak Aziz yëpp lii la ñuy wax. waaw ñu bàyyi nag moom da nga koy wax quand même xam nañu ni affaire bi entraînement la de. bañ ko woowee foofu waaw ban ko woowee. Fawzeyni gaynde gu toll ni Balla Gaye le lion de Balla Gaye nga tuddee ko Fawzeyni gaynde yu ndaw yooyu am la Sandaga kan moo ko tuddee Fawzeyni. supporter u Modou Lo ay buur doonu bàyyi. buur fii lañ koy bàyyi yéen. mais buur nu mu intéressé buur daal moom intéressé bàyyi. Baye xam ne li ma moom neexul Baye. mais Baye ana Fawzeyni. Fawzeyni laaj ko Sandaga. mais yow lan ngay dernier mot pour Reug Reug. waaw pour Reug Reug xanaa di ko conseil dégg naa nag nee na du bëreeg franc mais nag dafa war a bëreeg franc parce que Reug lamb bëre la. waay. tey même mbër boo ko bëggul sax dafa am manière booy waxee mais soo toogee ne du ma bëreeg moom nangam après lamb mun na dem ba boole leen. tey yow conseil ma la jox yow waroo bañ benn mbër kenn mbër tam waroo la bañ. tey argument yi Modou Lo teg benn du bëreeg yow tey yooyu nga war a yooyu waroo ko teg ne du ma bëreeg franc parce que franc Serigne Ndiaye Sa Thiès ay Goro Sock ñooñu ay mbër lañ yoo xam ni kenn war leen a bañ da ngeen war a bëri seen biir benn ngeen. tey li am importance mooy ñu fay la rek nga bëre tey bu la neexee sax mun nga ko wax beneen manière mais chaque jour maa ngi dégg du ma bëreeg franc bu ma def nangam loolu garaawul tey lamb mën na leen a boole parce que lamb dafa tëradi. mais franc tamit noonu la mel koo ko jox mu ne du ma bëreeg moom Balla Gaye laa soxla. franc dafa war a bëreeg Coins. waaw combat la voilà. war na mën a jox franc. franc koo ko jox mu ne du ma bëreeg moom. waaw loolu nag jaadul day yàq lamb ji après tey te lamb yooyu mooy lamb tension yu xam ni comme Balla Gaye Modou Lo woon tey Balla Gaye Modou Lo lamb yu neex la mais. Baye wax nga combat bi booy ñaar Reug Reug la. mais loolu mooy combat bi wala Siteu booy ñaar. Franc Coins. mu jeex tàkk ci mu jeex tàkk lamb ji nooñu. bu ci kenn jëloon kenn rek keneen gi day dem jëli kenn mu jeex mais xaarante bi moom mooy doon dëgg. yow pare nga pour loolu. Bécaye promoteur day pare pour mbër yëpp.
waaw jéem a. waaw man pare naa pour bëri yëpp ku raisonnable daal man pare naa pour organiser la. et bàyyi gars yi ñu ne koy jox Siteu kon. Siteu bu for Siteu mën nañu xaar comme bu booy ñaa jëlee Reug Reug Siteu mën na xaar. mën na xaar Ama Baldé Gris Bordeaux. mën na xaar Ama Baldé Gris Bordeaux bëgg na Siteu. non Siteu Ama. Siteu Ama Baldé mooy événement. Siteu Ama mooy combat. Siteu Gris Bordeaux. loolu combat la ñaari yëpp ku ci ñoom ñëpp ay combat lañ. waaw combat la. waaw yooyu yëpp ay combat lañ. mais Baye ñu ngi lay gërëm. Bégaay jërëjëf maa ngi nuyu sama patron nag bu baax Abdoul Aziz Ale maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàcc waaye moom sunu xarit. di nuyu njabootam yëpp di ko ñaanal yàlla na ko yàlla gën a sàmm gën ko dëgëral. yàlla bu benn seytaane dox seen diggante. allahumma amiin yàlla taxawu leen jàppale leen. jërëjëf Bégaay man samay jarbaat ngeen. jërëjëf yàlla fay. waaw kontaan naa ci yéen lool yàlla defal leen barke. amiin maa ngi ñëw. léegi. jërëjëf yaakaar naa ni Reug Reug waxal foofu Boy Niang avance baa ngi taxaw de. man pare naa. wala da ngay xaar foofu Seyni. pare naa. ku ma lam boole rek damay bëre. non rek bëri comme que soo nee na du bëre ak man day naa xaar. Reug Reug bëri na ay adversaire ci lamb. am pagaille instant bi kenn ëpp ko adversaire. Reug Reug moo ëpp adversaire ci lamb. c'est normal. Gris Bordeaux adversaire am na. man nag Gris Bordeaux damaa bëgg ngeen bañ. Gris xam naa dina ma mere waaye Gris nag. lan li jëpp Gris mënu fee nekk ku bëri. Lac de Guiers adversaire am la. Bégaay bari la ko mën ko jëriñoo moo gën. nga ni bari la ko. bari la ko. nga mën ko jëriñoo moo gën. mooy maanaam loo wax foofu. champion la dafa lekk xaalis ci làmb ji. moom mii. amul coppe am nga kàttan bi am nga compétir ba mën nga bëree. mais nag da ngay joxe sa bopp nga wàcc. da ngay joxe sa bopp nga wàcc. n'inquiète pas waaw. da ngay joxe sa bopp nga wàcc sa staff da nga lay jox sa bopp nga wàcc. mais nag kii ak staffam yàgg na noo jubóo. non dafa am benn kii bu muy doxee boo xam ne. franc na kii pas mais communication bi muy utilisé. man j'en suis entièrement d'accord xamul ndax. son combat contre Bombardier ak victoire bi mu am ci Bombardier moo créé le déclin. xam naa. il faut qu'on dise la vérité tey li tëmbër yu mag yooyu ñuy tudd tey di ko tudd moom la réussir du dëgg. donc pour man dafay xaw un peu éphémère. xëy na nag selon son choix il est jeune mën na bëre ñu fi tudd ñëpp c'est normal mais nag dafa war a ambitieux aussi. mais adversaire am a ngi nii ma téye sama loxo de. muy kan. Franc nuyu naa la. ay Franc. Père Bégaay maa ngi fay. salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Bantamba TV yëpp. waaw.